Salut tout le monde tey dama leen di wan naka ngay localiser sa téléphone bu réer. Sa téléphone bu réeree wala ñu sàcc ko mën nga koo localiser ba xam fi sa téléphone nekk. Tamit ki ko sàcc mën nga def noo xam ne du utiliser say photo ak say vidéo ak say yi nekk sa téléphone bi ñu sàcc. Tey dinaa leen wan 3 méthodes pour localiser seen téléphone. Seetaan leen ba vidéo bi jeex pour ngeen mën a comprendre méthode yooyu. N'oubliez pas de vous abonner et activer la cloche de notification pour ne rater aucune de mes prochaines vidéos. Première méthode pour localiser sa téléphone da ngay ñëw sa paramètre téléphone. nga ñëw wàcc fi ñu bind compte ngeen cliquer ci compte après ngeen choisir ban téléphone moo réer ak adresse mail bi ci nekk léegi ñun dañuy choisir bii nii léegi boo ko bësee nga bës compte Google ngeen xaar mu yóbbu leen seen compte Google directement après ngeen dem fi ñu bind sécurité boo bësee sécurité ngay glisser di wàcc. fi mu bind rechercher un téléphone perdu mi ngi nii rechercher un appareil perdu ngeen bës rechercher après ngeen ñëw instant bi compte bi téléphone bi ci suuf day connect dama ko lié ak ñaari téléphone Alcatel ak Pop 3 Tecno léegi ñun Alcatel bi la ñuy wër ngeen bës Alcatel bi ngeen di wër. léegi bu ngeen ko bësee dina la indi fii directement bu la indee fii dina la wan résultat téléphone bi ban téléphone lay connecté ban wifi lay connecté wala connexion ak pourcentage téléphone bi instant bi 66% Phonebox B32 wifi bi gisoo mu bind fale appareil localisé léegi boo ko bëggee soneel mooy faire sonner bii nii léegi boo bëggee sécurité appareil bi pour kooku du ci mën dara. da ngay bës sécurité l'appareil léegi boo demee ba xam ni téléphone bi ñàkk nga ko mënatoo koo am bi ci suuf a suuf mooy effacer les données de l'appareil maanaam mooy da ngay effacer photo yi nekk ci appareil ba ak vidéo ya ak application yi nga soxla woon comme yoo xam ni yow sa bagage yëpp ci la nekk boo bësee bi ci suuf day supprimer lépp ki sàcc téléphone bi dootul amati accès pour say photo ak say vidéo ak yeneen. léegi boo bëggee gis fi nga nekk dëgg da ngay bës am na fu mu indi localisation mooy affaire bu verte bi fi mu nekk fu verte bi fu mu nekk mooy bii nii moom ngay bës mu yóbbu la Google Maps directement léegi bu la indee Google Maps ngeen patienté gisoo fii laa nekk. fii mu def affaire bu rouge bi affaire bu bleu bi foofu laa nekk léegi boo bëggee am comme lii ni mu ñëw nii comme kër yi di feeñ da ngay bës fii nii boo ko bësee ngeen tànn bi ci digg bi bu ngeen dikkee par défaut lay njëkk a ñëw après da ngeen di tànn satellite bi ci digg bi léegi après ngeen zoom fi ngeen nekk instant bi wan na ma fi ma nekk lieu bi fii nii laa nekk instant bi fi mu def affaire bu rouge bi foofu laa nekk exactement. première méthode bi moo nekk nii léegi dañuy dem wan leen deuxième méthode bi da ngeen di dem seen application Chrome wala internet wala navigateur ngeen dem ci barre de recherche bi ngeen tapé localiser mon téléphone léegi localiser mon téléphone ngeen di tapé bu ngeen ko tapé ngeen def recherche bu ngeen defee recherche dina indi ay sites yu bari bii mooy deuxième méthode bi léegi ngeen wàcc fi mu bind. recherche mon téléphone Google ak compte après ngeen cliquer ko dina la indil comme bële léegi da ngay wàcc gisoo téléphone bi compte bi nii téléphone yëpp ci la ñuy connecté comme Galaxy S bi ci lay connecté Galaxy J6 Plus bi ci lay connecté ak Android bi léegi ñun Alcatel bi la ñuy wër bi ci kaw comme sànq bu ma leen ko wane léegi ngeen bës Alcatel bi ngeen wër bu ngeen wër Samsung tamit Samsung bi ngeen di wër léegi bu dikkee comme bee lay mel bii mooy deuxième astuce bi bii mën nga koo defee ci ordinateur wala ci iPhone wala ci wala beneen téléphone Android léegi day indi comme bee bii mooy faire sonner sécurité l'appareil effacer les données comme sànq ni ma leen ko wane woon léegi après da ngeen di bës sànq li ma leen wanoon bu ngeen ko bësee directement mu yóbbu leen Google Chrome comme fii nii
ñu bësaat ko mu yóbbu ñu Google Map pour xam exactement fan la nekk. léegi indi nañu Google Map comme sànq ni ma leen ko wane woon indi nañu fan la nekk mu ngi nii comme bu ngeen ko bëggee def comme wan leen kër yi ngeen nekk mooy li ma leen wanoon sànq fee ngeen di bësaat def ko satellite bi ci digg bi indi na leen fi mu nekk. léegi troisième méthode bi benn application la application bi mi ngi Play Store dañuy dem télécharger application bi ci Google Play Store. méthode bi mujj bi moo nekk nii mooy troisième méthode bi da ngay dem sa Google Play Store nga dem ci barre de recherche bi ngeen tapé localiser mon téléphone bu ngeen tapé localiser mon téléphone ngeen def recherche après moo nekk nii bii mook paramètres yi ma leen doon woon ak Google Chrome ba ñooyam da ko def application. léegi bii ngeen di installé application bi am na plus de 1 million d'avis mooy 1 million avis ñu commentaire ci application bi pour wax sa avis application bi nu mu mel am na plus de 100 millions de téléchargements tamit. léegi da ngay installé application bi ngeen def ouvrir application bi bu ngeen ñëwee ngeen ñëw fii la lay njëkk a indi bu la indee fii nga def continue avec mot de passe bi adresse mail bi nga bëgg a localiser téléphone bi nga bëgg a localiser adresse mail ba fa nekk léegi ngeen def seen mot de passe après nga bës ne plus demander pour dootu la laajati mot de passe ci sa téléphone bi nga yor ngeen def continue. bu nga ko defee automatiquement application bi day ubbeeku bu ubbeekoo gis ngeen fële ak bii ñoo yem faire sonner sécurité l'application et effacer les données de l'application gis ngeen affaire bu verte bi moom la indi ci Google Chrome ak paramètres affaire bu verte bi ngay bës mu yóbbu la Google Chrome comme sànq ni ma leen ko wane woon wan la foofu la lay wane kër yi ba mu leer nañ fii du leer comme du leer normal foofu la lay wane yëpp wan na la 59% wifi bi ngay connecté wala connexion phone book dans votre main mi ngi sa téléphone téléphone bi ngay wër mi ngi sa téléphone moom la bind fii dans votre main léegi dañuy bës fii ñu yóbbu ñu Google Chrome ngeen xaar mu yóbbu ñu Google Chrome léegi indi nañu Google Chrome comme sànq fee ni ma leen ko wane woon ngeen zoom ko ngeen xam fi ngeen nekk mu ngi nii fii lañ nekk lieu bi la nekk ñett yëpp bi ma ko indee même lieu lañ nekk gis ngeen lii moo nekkoon vidéo tey bi bu fekkee vidéo bi neex na la bul fàtte abonné activer cloche de notification bi pour vidéo bu ndugal nga bokk ci ñu koy njëkk a gis tamit bul fàtte partager vidéo bi pour chaîne bi gën a am doole kon ba beneen vidéo incha allah.